wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme niñ ko doon defee tey ci suba rek di def ay interview maam ci diggante commission yi nga xamante ni tabb nañ leen ci daaira Rabbi Zidni Hilman tey ji ñu leen di fàttale di le 19 février 2022 niñ ko waxee édition 2022 ñuy taxawal bisub xasaayit bu màgg gannaaw bañ ci amee ndigal ci jëm ji tedd ji di Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér tey yi ñu ànd ak yéen ci Touba Vision ak Tayssir TV di dalal jëriñ li nga xamante ni buñ ko tuddee rek mën nañ ko ràññale ci mbooloo mi muy jëriñ Mahari Seck nga xam ne moo jiite mbooleem diiwaanu daayira Rabbi Zidni Hilman képp koo xamante ni jokk nga ci biir liggéey bi moom mooy seen njiit di jëwriñu liggéey bi tey moom lañ taxawal nii di ko laaj maanaam wàccuwaay bi nga xam ni doon na ko taxawu maanaam boobaak léegi ci daara ji liggéey bu am solo bi nga xam ne doon na ko ci def moom ak commission yi nga xamante ni taboon nañ leen ak sous commission yi nekk ci seen biir ak diiwaan yi nga xamante ni mooy extérieur ni nga xam ne noonu la daan doxalee ak ñoom ci bis bi di ko laaj rek maanaam kàddu yoo xamante ni dañ koy jëmale maanaam ci bis bi kon jëwriñ ñu ngi lay dalal xanaa nga présenté waat rek xanaa yow kenn du la présenté daanaka ci biir daara ji ngir mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi teewlu maanaam Touba Vision ak Tayssir gën la xam bu baax a baax ci biir liggéeyu daara Rabbi Zidni Hilman bisimilah kon jëwriñ. waaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kaddu di la ziare di jël ci nuyoo beeg ziar bi nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem xalifa yëpp di ziare sëñ Amsatou mi nga xamante ni mooy jëruñ diwaanu xasida di ko jox wàccuwaay bu baax ak mboolem waa diwaanu al xasida yëpp ñu ngi leen di ziare di leen seen wàccuwaay di rafetlu bu baax tamit liggéey bi am na solo waa média yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax waa Tayssir TV ak waa Touba Vision gannaaw loolu di ñëw rek ci laaj bi nga xamante ni laaj nga ma ko muy lu jëm ci wàllum liggéey bi ak wàccaay yi nga xamante ne moom lañ ci taxawaloon liggéey bi comme ni nga ko waxee rek wax dëgg journée xasida saa suñu jógee ci journée xasida dañuy waajalaat journée xasida bi nga xamante ne mooy war a ñëwaat nga xam ne mën nañu wax ne daanaka at lañ koy waajal ci loolu daayira Rabbi Zidni Hilman dafa xaw a yaatu fi ne nii nañ ko mën a wax ndax daanaka mën nañ ni mu ngi fii mu féete ci gox bi fii Kajoor ak Ndakaaru ak ci diaspora bi fépp fu ci nekk ay membres yi daayira Rabbi Zidni Hilman ñu ngi fa ba tax na dañoo jël ci loolu gox bu ci nekk ñu wut fa ay cellules yu daayira Rabbi Zidni Hilman yoo xamante ni ñoom ñoo fay teewal daayira bi ci loolu ci noonu lañ ko doon waaje nga xam ni waaw jëriñ ci maanaam gox yooyu nga xamante ni yaa ngi ko doon cité sànq gox yooyu noonu ndax mënuñoo am ay leeral maanaam pour ñi nga xam ne ñooy teewlu ñu xam maanaam daayira Rabbi Zidni xam yàkkali gi nga xam ni saa su nekk maanaam ay membres am ñu ngi koy def ci biir réew mi ak bërëb yi fasanti ko yëpp mën naa ne biir réew mi ak bitim réew ndax gox yooyu mën nañ leen a xam ak maanaam njiit yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk maanaam teewal daayira Rabbi Zidni Hilman teewal la fa tamit yow mi nga xam ne yaay jëwriñ ni liggéey bi ndax gox yooyu mën nañ leen a xam. waaw gox yooyu mën nañ leen a xam biñ ci jiital rek mooy fii ñu nekk tey nga xamante ni mën nañu wax ne mooy base daayira bi lépp fi la tàmbalee fi la doore muy bëdd forage nga xam ne li ëpp ci liggéey bi mën nañ ni fi la féete nga xam ni ñi nga xamante ni ñoo fi nekk représenté daayira bi mën nañ ci lim ku ci mel ne suñu wayjur monsieur Djibi Niang Papa Djibi ak sëñ Baara Gassama ñoo xam ne mën nañ ñoom rek la ñuy lim waaye ñoom ñëpp ñoo waa dëkk bi ñoo ko ànd liggéey bi ñoom ñoo fi taxawal daayira bi lépp luñ fi war a lijjanti ñoom ñoo nekk ca kanam bu ko defee tamit mën nañ ci lim fu mel ni Ndakaaru nga xamante ni ndaw yi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ndaw yi Rabbi Zidni Hilman nga xam ni li ëpp ci bis bi ñoom tamit ñoo ko sos journée xasida bi ñoom ñoo ko sos ñoo Ndakaaru la ñu féetee foofu tamit sama jëmm ji ci foofu la féete ci côté boobu nga xamante ni réunion yeeg lépp programmation yi lépp foofu lañ koy nase mën nañ daal lu ëpp ci ñuy doxal liggéey bi mën nañ ni ñu ngi féete Ndakaaru bu dee ci wàllum diaspora bi tamit fu mel ni diwaanu Italie am nañ fa mën nañ ni base bu am doole wax dëgg yàlla ndax ñoom it ñu am pastef lañ ci liggéey bi ku ne xam nañ ni bu dee lu mel ni programme yi ak ziyaare gi mel noonu fekke wuñu ko waaye wax dëgg seen addiya wax dëgg yàlla day ñëw te am solo lool seeni xalaat tamit dañul ci liggéey bi ndax comme jamono ni mu demee léegi nga xam ne moyens yi am na ñoo ngi ak ay groupe média yi ak yoo xamante ni daanaka lépp lu ñuy waxtaan rek ñoom danañ ci mën a andi seen xalaat ñu bokk liggéey bi bokk xalaatandoo
lépp loo xamante ne noonu lañ war a taxawee liggéey bi fu mel ni tamit France am nañ fa ay membre ndax jëwriñ Serigne Nga ñi nga xam ne ci kuréel bi la bokkoon moom moo ñu fa taxawal te bokk na ci ñi nga xam ne administration daara ji nga xamante ni mën nañ ni décision bu ñuy jël foofu la ñu koy jëlee moom mu ngi ci biir wax dëgg li nga xamante ni moo am tey ci wàllu jëm ci wàllu média yi nga xamante ni tey ji daayira bi def na ci liggéey bu am solo jëmm jooju noonu am na évolution bu maanaam bu am doole boo xamante ni moom def na ko ci moom ak ñi mu ko àndal lépp ku ci mel ni jëwriñ sëñ Modou yow mi nga xam ne yow lañu ceqal jotaay bi wax dëgg liggéey bu am solo def ngeen ko ci te loolu yëpp nag li ko waral mooy comme ni daara ji demee nga xam ni ci ay gox yu fasantikoo la ñu nekk média yooyu moo ñuy dimbali ba ñu nasu ci genn bum ba lépp lu ñuy tënk nañ ci wax des na tamit fu mel ni Argentine am nañ fa ay membre Serigne Cheikh Gueye représenté ñu fa fu mel ni tamit Brésil ak fu mel ni Amérique tamit am na ay membre daara ji loolu daal ñoom ñooy gox yi nga xamante ni ay membre daara ji ñu ngi fa te wax dëgg yàlla di liggéey bu am solo ci biir daara ji waaw kon ñu xamee ko noonu ci wàllum kon jëwriñ comme nan nga ko waxee rek mu mel ni lim nga fi ay maanaam gox yu fasantikoo fu ci mel ni diaspora bi di bitim réew lu ci mel ni Italie Espagne ak Brésil ak fu ci mel ni Argentine nga xam ne am nga fa ay jëwriñ yoo xamante ni ñoom ñooy taxaw liggéey bi saa su nekk di coordonner ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii mu mel ni siège bi comme noonu nga ko waxee di fii nga xam ni fii la lépp juddoo di Bëdd Foras la ca toppit muy diwaanu Dakar ña nga xamante ni ñoom ñi ngi doxal maanaam lu ëpp ci liggéey bi wala ñoom daal nan lañ taxawoo maanaam liggéey bi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar te xam naa it ay ndaw lañ yoo xam ni maanaam bu ñu waxee ni liggéey mën na wax ne ñoom ñoo dekkalaat li nga xamante ni mooy liggéey daara ji fee ca Dakar ñoom nag seen taxawaay maanaam bëggoon nañ koo xam nan lañ taxawoo maanaam bis bi daara ji sax laay wax bala maa wax bis bi lu jiitu maanaam ñuy taxawal bis bi. waaw maanaam loolu comme ni ma koy leeral rek ñoom comme ni ma ko waxoon léegi daanaka mën nañ ni li ëpp doole ci liggéey bi mën nañ ni ci seen loxo la tegee ndax wax dëgg ñoom mën nañ ñoom ñoo ëpp jot jamono jii ndax bu dee dëkk bi fii ñi fi nekk ñu ci bëree bari seen âge mayeetu leen at yi ñu am mayeetu leen ñuy def yenn déplacement yi yenn jóg yi ak yi yenn dem yi seen i at mayeetu leen ko ba tax na ñi nga xamante ni ñoo féete Dakar lépp ci liggéey bi ñoom ñoo koy taxawal maanaam lépp loo xamante ni lu jëm ci daayira bi la maanaam moo xam ci wàccaayu journée xasida la moo xam ci wàccaayu ziar la moo xam ci prestation la moo xam programme bu ñu mën a am lépp ci loolu noonu ñoom ñoo koy taxawal ñoom ñoo koy saytu ñoom ñoo koy toppatoo ba nga xamante ni mën nañ ni lu jaar yoon lay doon kuréel gi nga xamante ni mooy kuréel Rabbi Sidini Hilman te ubbi woon tey jii bis bi wax dëgg njàng mu am solo kuréel gi base bi foofu la nekk daanaka mën nañ ni mooy kuréel 1 gi te membre yëpp ñoom foofu la ñu nekk foofu la ñu liggéeyee di fa daje ca siège ba Caaroy wax dëgg yàlla di ci liggéey bu am solo kon loolu rek lañ ci mën a wax ci côté boobu ndax mën nañu daal lépp ci li mën nañu base bu liggéey bi foofu la nekk ndax ñoom jëwriñ dégg nañ bu baax a baax li nga wax maanaam noo waajale bis bi ci sa jëm bopp yow noo waajale bis bi ànd koog membre yi nga xam ne ñoo nga seqal bis bi maanaam yow nan nga waajale bis bi ndax jiit dañu wax ne nekkul lu yomb rawatina ci jamono yi ñu toll nan nga waajale bis bi ak membre yi nga xam ne maanaam ñoom nga ko seqal ndax lu toll nii maanaam lu toll ni bisub xasida nga koy woote ci diiwaan tund Kajoor mbooloo mu bëree bëri mën na maa wax tund weeg ñëpp ñëw maanaam fekk si la ci biir liggéey bi maanaam wàccaay boobu noonu ana nan nga ci taxawee maanaam ba nga xamante ni képp koo xam ñëw nga ci dëkk bi rek ni ma ko doon waxee sànq ci waa commission de communication sa xel day dal xam ni mbir mi jàll na bu baax a baax information yi jàll na bu baax a baax yow wàccaay boobu noo ko gisee. waaw wàccaay boobu mën nañu wax ni wàccaayu liggéeyu daayira bi rek ci lañu njëkk a tàmbalee ndax comme ni ma ko cité léegi fi nga xamante ni fi la daayira ji am ay membres yëpp loolu rek day wane ni liggéey bi mënul nekk liggéey bi yomb ndax liggéey bu fekkoon ni ñëpp dañoo dajale ci benn gox nekk fa mu mën a yomb waaye comme que ñu ëpp ci liggéey bi dañoo génn nekk ci yenn gox yi fasanti ko kon day laaj liggéey bu metti liggéey boobu nag ñun li nga xamante ni ci foofu la ñu jëkk a basé wu pour taxaw mën koo taxawal ba nga xamante ni tey jii lépp dana jaar yoon muy créer ay commission yoo xamante ni ñëpp fu waay mën a nekk te di membre ci daara ji da ngay mën a da nga ci dugal pour maanaam nga mën ci di indi sa xalaat fépp fu ñu am ay membre ay représentant rek dañoo créer ay commission yoo xamante ni ñoom ñoo koy doxal moo xam diwaan bu ñu mën a nekk wàccaa bi nag
maanaam mënul yomb ndax boo gisee bis bi di nga xam ni maanaam liggéey bu métti la laaj te wax naa la ko léegi liggéey bi ñu ci def mën nañ ni ay weer yoo xam te ni daanaka saa su ci nekk yaa ngi coordonné yaa ngi woote ay réunion ay daje fii ñu nekk woote fi ay réunion dem Dakar dafa woote ay réunion ak fu ci nekk ci groupe WhatsApp yi pour ñi nga xam ne ñoo nekk diaspora bi wax dëgg noonu lañu doon def ba lépp loo xamante ni lu ci war la ñu def ko laaj na ay sacrifice ak i dogg yoo xamante ni mboolem koo xamante ni ci ñi jiite liggéey bi la def nga ko yàq say nelaw yàq sa liggéey lépp ngir ci dabu rek ngërëmul sëriñ bi wax dëgg yàlla mu nekk wàccaay woo xamante ni mu metti la waaye nag dañ ciy sant bu baax ndax wax dëgg fi ne nii moom alhamdulilah lépp moom tawfeex na wax dëgg yàlla noonu nga ko daan waxee lu mu métti ci alhamdulilah rek lay mujj yàgg nañ ko dégg ci say kàddu nga koy soññee bu baax a baax kon ni ñuy def rek mooy dañ lay laaj rek daanee laala suñuy kàddu foofu ndax daara ji maanaam benn bis rek la tënk wala am na projet yoo xamante ni maanaam min ci kanamam ndax bu fekkee ci wàllu réseaux sociaux yi xeet yooyu maanaam dañuy gis bisu xaseet bi mën nañu moo ëpp doole ci li nga xam ne moom la daara ji di def ndax daara ji moom mi ngi amal ay ziar lu ci mel ne ay projet tam aussi mu ngi koy taxawal ngir avancement maanaam daara ji ak mbokki taali bi nga xam ne ñoo nekk ci biir ak gox yi nga xam te wuy si nañ la ji ci mel ni tund wi ñoom it nga jot leen ay cadre rek ñoom tamit wax dëgg yàlla ndax gis nañ boobaak léegi maanaam ñi ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax waaye balaa boobu da ñuy dugal rek maanaam ci projet yi nga xam ne daara ji ñu ngi koy taxawal ak bis yi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawal ndax buñ gisee dañuy wax ni maanaam ci xañ na bisu xasaay rek lañ ko xamee te daara ji am na ci leneen lu muy yëngu loolu nag bëgg nañ maanaam nga leeral ko bu baax a baax bu ko defee nga daan laale say cadre rek sandaale mboolem gox yi nga xam ne fekk si nañu tey ci bis bi bismillah jërëjëf sëñ Modou ci laaj boobu am solo boobu maanaam ñu bëree li tax ñuy jàpp ni daara ji benn programme la muy journée xasida mooy bi ñuy doog a door daara ji li ñu jëkk taxawal mooy journée xasida boo xamante ni mën nañ ni liñ ci wàccaay wi ñu ci def ci lu matul weer la te ku ne xam na ni bu si xasida xam na ni du lu yomb nga dogu taxawal ko ci maanaam ci wenn weer wala lu ko manqué kon xam nga ni loolu sacrifice la loolu moo waral ñu bëree ci maanaam programme journée xasida bi rek lañu yaakaar ni loolu mooy programme daara ji waaye daara ji am na ay yeneen programme ndax lu mel ni ziar annuel boo xamante ni chaque année daara ji day programme ziar waaj ko ba bu jàpp ne ñu dem ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñu jëbal ko suñu addiya ci programme daara ji la bokk te yaakaar naa ren sax ñu ngi ci projet yi dem ziyaara ji bu journée xasida bi jàllee bokk na ci yeneen programme boo xamante ni suñu kilifa yi nga xamante ni ñëpp ci ndawi daara ji ci seen keppaar la ñu jàngee muy waa Ngéy di Serigne Talla Sey te xalifa ba Serigne Omar Sey nekk fa muy seen programme bi nga xamante ni ñu ngi koy amal saa su ci ne te yaakaar naa mu ngi war a tolloog le 8 mars bi ñu jëm programme mu daara ji la ndax at mu jot heure bu amee daara ji dañuy mobiliser wu kuréel gi ak mboolem waa dëkk bi dem taxawaay bu am solo loolu ci programme daara ji la bokk na ci tamit ay prestations yoo xamante ni dañu koy amal par ay weer nga xamante ni gox boo xamante ni daara ji am na fa ay membres dañuy fu mel ni fii ñu nekk fu mel ni Ndakaaru dañ fay organiser ay prestations yoo xamante ni dañ fay convoquer mboolem membre yi daara ji képp koo xamante ni sax jot may na la nga ñëw teew ñu def foofu ay prestations loolu mooy programme yi nga xamante ni jamono ji loolu ci la daara ji nekkan te am ay yeneen programme yoo xamante ni yaakaar naa waxtaan nañ ci ba déggoo ci te incha allah rabbi dañ cee fas yéene dox muy lu mel ni gàmmu mawlud lu mel ni laylatul xadar lu mel ni màggal Touba bokk nañu projet yi nga xamante ni ay programme la yoo xam ne daara ji fas yéene nañ di ko taxawaay bu am solo ni ko yeneen daara yëpp di taxawee kon ci programme yi daal wax dëgg yàlla fi ne nii loolu moo nekk loo xam ne ni waxtaane nañ ko ba tënk ko te fas yéene cee dox di ñaan yàlla suñu borom karanal ba niñ ko bëgg rek ñu amee ko noonu alhamdulilah rabbil alamin kon jëriñ ñi ngi rafetluwaat kàddu yu baax gis nañu waa diwaanu Ahlu Xasida ci teewaayu Serigne Cheikh Touré ak délégation bi nga xam ne ànd nañ ko ñëw teewe fii ci bis bi ak ñi ci mel ni maanaam tund wi nga xam ne mooy tund Njaay Mbijeen yi ñoom it ñun wax dëgg yàlla teewee bis bi ñu koy rafetlu bu baax a baax ñoom it maanaam kàddu yoo leen di maanaam dénk rek bu ko defee nga wàcce wàlle foofu say kàddu waaw ñooñu ay kàddu yu sant ak ay kàddu yu ngërëm ak ay kàddu yu ñaan daanaka cant gi ngërëm gi sax dañ koy soppale def ko ñaan ngir taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxawee nañ ko dañ ci jiital waa diwaan Ahlu Xasida gis nañ leen fi ci kàddu yu am solo yoo xamante ni jàllale nañ ko fi soññee yu am solo yoo xamante ni jàllale nañ ko fi te ci diwaan boobu mën na ni ñun ci ñoom la ñuy roote
ba bis bii ci ñoom lañu ko rote bépp daayira boo xam te ne yaa ngi taxawal journée xasida te tënku ci diwaan boobu gis nga liggéey bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy liggéey ba fii nii rek ñu ngi ci projet yi fas yéene jébbali Sëñ Muntaxa addee joo xamante ne mu ngi war a jëm ci université bi comme ñooñu dañ leen di sant bu baax a baax ci tette gi ñu tette ci won gi ñu won yoon wi nga xamante ne mooy yoon liggéey yi tey ñaan ñu gën ñoo dimbali ci loolu gën ñoo ñaanal ba fi ñu fépp boo xamante ni kuréelu xasida mu nga fay àgg ci liggéey bi ñu àgg fa ba loolu jaalet ñuy sant bu baax a baax mboolem ñu ñu seqal liggéey bi ndax ñooñu ngay wax ñi nga xamante ne ñoo bokk tund wi ci Kajoor gi yëpp daayira yi fi nekk yëpp mën nañ ni saa boo xamante ni bis bi jub si na ñu nag ñoom ñooy ànd liggéey bi bokk nañ ci réunion yi ñu amal fii ci biir dëkk bi ci wàccaay bis bi yëpp ñoom dañoo dagg seen yitte ñëw teew fi ba réunion yi jeex ñu dem bañ na ko ba yaakaar naa fi ne nii may wax yow rek microcentral liggéey bi tey ki ko yor ci gox yooyu la nekk lépp ci commission yi nekk ci biir ci gox yooyu ay membres yoo xamante ne ci gox yooyu lanu dëkk ñu ci biir dëkk bi mais ci gox yooyu la ñu dëkk waaye dañu adhéré ci biir daara ji jënd carte membre di joxe seen i sas ñoom ñooy doxal liggéey boobu muy liggéey bu am solo boo xamante ni wax dëgg ñun ak ñoom ñoo ci yem booy xool sax da nga naa ñoom taxawaay bañ ci taxaw ñun taxawuñ ko ci kon loolu ñoom dañ leen ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm di ci gërëm tamit waa daayira ahlu xasida Touba Kajoor bi nga xamante ni ñu amal ñoom it liggéey bu am solo te yaakaar naa ñu ngi woon ci projet tabaxal kër Sëñ Touba boo xam ne teg nañ xeer wa te su ma juumul suba la ñu war a waxtaanee nu ñu def ba commencé fondement yi muy liggéey bu am solo ñoom it wax dëgg yàlla ñu ànd ko ak ñoom ndax ñun ay membre lañ ci biir tamit di ñaan yàlla suñu borom loolu ñu sumb mu gën a jëm kanam ba fépp fu ñu ko bëgg a yëgalee liggéey Sëñ Touba fii ci Kajoor ñu àggale ko fa waaw cant gi daal wax dëgg yàlla buñ fi nekkoon di ko sant fii ba suba duñu pare dañ leen ñaanal bu baax rek ci barke Sëñ Touba lépp loo xam te ni waaye fas na ko ci bépp yéene bu fay am rek yal na ko suñu borom matale ci barke Sëñ Touba xasida yi jërëjëf. ok jërëjëf jëwriñ kon ñuy santaat bu baax a baax di wax alhamdulilah rabbil alamin ñu fàttaliwaat leen rek ni ñu ngi taxawoon ak jëwriñ di daayira bi di jëwriñ Maxari Seck wax dëgg yàlla di njiital daayira Rabbi Zidni Hilman comme noonu ñu ko dégg rek moo xekk noonu mu mel ni daara ji yaatu na lool ba ci tund yi ñu nekk ak Dakar ak Touba ba ci Mbour maanaam daara ji yaatu na lool ba ci maanaam extérieur ñi nga xam ne ñoo fa nekk wax dëgg yàlla ñoom tam ñu leen sant bu baax a baax ñoom tam dañ leen jagleel ak cant ndax wax dëgg yàlla maanaam seen addiya ak seen lépp jaayante nañ ko indi ko ci bis bi te tey jii mën naa wax ne dañoo toog tiim ay lu mel ni écran toog di ko seetaan kon wax dëgg yàlla loolu pas-pas la waaw te daanaka bi ñuy joxee kenn ëppale wu leen ci wax dëgg yàlla ñoom ñu leen di beral ak cant waaw di leen sant bu baax a baax di wax ni lépp luñ mën rek maanaam ci jëfal sëñ bi rek maanaam nañ ko gën a yokk ci bis bi te xam ne bis bi moom li ñuy wax rek sababu zahir bi ci suñuy loxo la tege sababu baatin bi rek waaw sëñ bi koy teel boppam waaw nañ ci góorgóorlu baax a baax te wax ci jëf ci luñ ci war a defee ñu def ko ci te bàyyi li ci des ak sëñ bi di ñaan lépp loo xam ne jëf nañ ko fi rek suñu borom bi nangal ñu ko bi barakat Cheikh Ahmadou Bamba Abdoulaye wa Xaadimu Rasulullah jërëjëf kon ñu ngi santaat bu baax a baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin waaw jëwriñ